لله رب الذي قد جادني بهدى كل خديما لمن تقديمه هدى أكرم بمحن حفيظ لا شريك له في الملك والحمد لم يولد ولم يلد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ni seetaan fii ci Touba TV dellu siwaat nañ ci émission bi ñu tuddee daaray Seexul Xadiim muy daara joo xam ni dafay jàng ak di jàngale lenn ci diine ci mbindum Serigne Touba. xam ngeen ni noo ngi woon ci benn téere bu ñuy tuddee tasawudu subbaan muy yóbbal boo xam ni sëriñ bi daf koo waajal teg ko ci loxol waxambaane yi. jëkkoon naa def ab yóbbal teg ko ci loxol xale yi ñu tudde ko tasawudu sigaar ndax dafay wone ni nit dafa jóg di tukki te tukki dafa laaj ab yóbbal. yóbbalum ndaw ñi bi mu jeexee ñu tudd ay waxambaane mu jox leen beneen yóbbal yokkal leen ko ca lañu leen joxan ba ñuy gune. nu toll woon ci bunt bu ñuy wooyee tawxiid mooy bunt bi nga xam ni la muy tekki muy wéetal borom bi tabaraka wa taala def ko muy sunu borom moom rek, amul ndend, amul nirale, amul moroom. nu dellu ba toog ci bunt bu ñuy tuddee al imaanu bil qadar. xam ngeen ni gëm yàlla dafa aju ci gëm jëmmi yàlla ji, gëm malaayikaam yi, gëm yonantoom yi, gëm itam téere yi mu yónni ci yonant yi, gëm yowmal xiyaam, gëm itam li ñuy tudde ay dogal. ku gëm dogal mooy koo xam ni lu yàlla dogal neex na ko. loolu nag tey mooy bunt bi ñu fas yéenee ànd ak yéen ci tasawudu subaan. sëriñ bi tàmbalee ko ci benn faslu ni fil imaani al bil qadari. lii de ab dog la boo xam ni maa ngi leen koy defal ci gëm dogal. wax nag ni allamana allahu daqaiqahu wa sabbarana alayhi amin. bi mu waxee ni gëm dogal la ñuy waxtaane da caa daal di dugal ak ñaan. ñaan gi mooy yal nanu yàlla xamal sew-sewi dogal yi, yal nanu yàlla muñ loo itam dogalam yi. mu tàmbali ni imaanukum yaa ayuha subbaanu bil qadari tasdiqu wal iqaanu bi anna kulla waaqi'in fi thamani min asmunin fi sirrin wa fi alani bi ilmi rabbikum wa bil irada wa qudratin lahu fuul ifada. sëriñ bi ni imaanukum seenu gëm yaa ayyuha subbaan yéen waxambaane yi, bu ngeen ma doon laaj lan mooy gëm bil qadari ci dogal, gëm dogal mooy lan mu ne a tasdiq mooy nga dëggal, wal iqaanu ak wóolu bi anna kulla waaqi'in lépp lu tabbi fii samanin ci jamono min asmunin ci jamono yi, fii sirrin ci loo xam ne ni lu sekkaree la, aw fii alani wala lu nëbbu. gëm dogal daal mooy nga nangu ni lépp lu am, moo xam zahir la, moo xam batin la, moo xam lu feeñ la, moo xam lu nëbbu la, gëmal ni bi ilmi rabbikum yàlla xam na ko. yàlla xam na ko bil iraada te namm na mu am dina am. wa qudratin lahu te itam am na kartanuk amal loola. kon nag fa oo mokkal leen al ifada njëriñul wax ji ma leen wax. xam leen ni lépp lu xew yàllaa ko xamal boppam, namm koo defal boppam, man koo def ko. kon doomu aadama ji bu yëgee ni li xew yàllaa ko def te ba mu koy def réeréwu ko, te it moo ko nam ma def te mën na koo def te dana ko def, loolee bu boobaa la cay waru garu jullit mooy nga gëm ko. waqa a xayran moo xam loolu nga xam ni yàlla amal na ko ba muy am dafa nekk aw yiw, te aw yiw nag wa huwa ittibaaun mooy topp yàlla. nee na yiw dëgg-dëgg mooy topp yàlla. aw xudratin lahu waaw aw baana sarran wala boog mu nekk di aw ay muy musiba wa huwa ittibaaw te mooy topp bidaa.
sëriñ bi nee na lu xew yàllaa ko xewal moo xam topp yàlla gi mu xiiwale jaam bi mu di ko def wala topp biddaa bi mu nattoo ki nga xam ni jàdd na yoon waaye lu ci nekk dogalub yàlla la xasala moo xam dogal bi am na xulwan di lu neex ka sawaabi sittiba ni ki yool bi yàlla yi dencal ñi ko toppoon aw baana charan wala boog muy loo xam ni aw jaa amuran wala muy lu wexat ka iqaabi sibtida ni ki mbugal gi mu dencal ñi toppoon seen bànneex ak seeni biddaa sëriñ bi nee na kon gëm dogal mooy lan mooy lépp lu am nga nangu ko te xam ni yàllaa ko def te xam na ko te yàlla mën na ko moo xam loola aw yiw la lu mel ni topp yàlla wala loola aw ay la lu mel ni mooy yàlla loola lu neex la comme neexal bi yàlla neexal ñi ko doon topp ëllëg wala muy lu wex ni ki mbugal gi nga xam ni dana ko bugal ñi ko mooy bu ëllëgee wa annahu laysa yuassiru layaad fi asarin ma xayru xaaliqil ibaad gëm dogal bokk na ca nga gëm ni wa annahu yàlla li am laysa yuassiru amul luy jeexital layaadan tus fi asarin ci jeexital maa bu mu mën a doon amul dara loo xam ni dana def dara loola defu déedéet lu am yàllaa ko amal boo yëkkatee du yow yaa yëkkati waaye yàlla ci boppam moo maye kartanu nga yëkkati kon yàlla rek mooy amal ak lu mu mën a doon yàlla moo ko def ki nga xam ne mooy amul kenn ku ko def xayru xaaliqil ibaadi lu dul ki nga xam ni moo bind jaam yi te mooy borom bi tabaraka wa taala walaw ala nafikumul xalqu ijtama lam yaqdiru alayhi awdu man in mana na nga gëmaale ci itam ni bindee fi lu ñu jéem ci yow ci safaan duñu ko mën a def te fekk neexul yàlla moo tax mu ni walaw ijtamaa bu dajaloo woon alxalqu bindeef yépp ala nafikum ci jéem leen a jariñ lam yaqdiru alayhi duñu ko man aw du mukk in mën a àndegam yàlla nammul njariñ loolee lu la nit ñi yéene bu ñu ci dajaloo woon bëgg koo def te fekk yàlla nammu ko du am waaye bu ñu la bëggee xañit noonu la bu àddina bépp maase woon xañ la li la yàlla nar a jox benn nit mënu koo fanga mu ni balli am kay law tamaala u bu ñu dajaloo woon ñoom nit ñi kompaloo ala taxriki li sarratin ci yëkkati benn fepp suuf wi gën a tuuti bu ñu dajaloo woon nan ko yëkkati ala tasriki ànd ak bokkaale faqat képp ñoom ñëpp ñu ànd ca doona iradatin min arrahmani te yàlla namm ko fepp suuf woowa du ñu ko mën a téye maanaam damaa wax fepp suuf waaye darra moo gën a tuuti fepp suuf bu ñu namoon nag ñoom bindeef yépp bu ñu dajaloo woon am lu toll ni zarra lu ñu ni nañ ko jële fii mu nekk yóbbu ko feneen te fekk yàlla namm ko la ajatu anhu danañ ca lot bi laa tawaani ci lu benn yee xam tan amul benn dëneerlu lu yàlla nammul kenn mënu koo def ak bu ca àddina bi yépp maase woon duñu ko man wala sax duñu ko mën a jàpp ba bisub tey sax loolu ñuy wooye zarra amul kenn koo xam ne mën nga koo téye ndaxte yu baree ciy dajaloo nit man koo gis ak bët wa kullu ma aqtaana lam yakuni yuridu an yusibana fi samani mu ni wa kullu ma aqtaana lépp lu nu mooy loo xam ni dafa jëm si ci nun te ak siwul lam yakun nekkul yuridu di nam an yusibana ci mu dal nu lépp loo xam ni dalul ci sunu kaw daa fekk yàlla namu ko fii samani jamono kazaka ma asabana lépp lu nu dalit lam yakun nekkul yurid na mu an yuxti ana ci mu mooy nu min mi xanin ci ay nattu yàlla bu jëlee ay nattoom jëmee ko ci jaam kenn mënu te tee nattu ba dal na jaam muñ yàlla teggil comme nattoom wala nabluwannakum ata na'lama al mujahidina minkum wa sabirin nga xam ne as sabru moom saa bu jógee muñ saa bu ñëwee mooy pajtal ci wàllu nattu lu mu rëy rëy garab gi ko mën a faj mooy muñ kon nag lépp lu nu dal dafa fekk yàlla namm mu dal nu waaye lu nu dalul it fekk na yàlla namm mu bañ noo dal kon nag bu nu nattu dalee nanu gëm ni yàllaa ko indi te bu boobaay nu muñ ko lii daal mooy tawxiid loolu mooy wéetal yàlla kon sëriñ bi wax nanu wéetal yàlla dëgg-dëgg ba mu nu waxee ni yàlla daa am wujudullahi subhanahu wa taala mooy amuk yàlla gi nu nangu ko bu nu ko nangoo ba noppi nag li ci tegu lépp ñu gëmaale ko mu ni wa labsu laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu
baat bi ñuy tuddee laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam baat bu gàtt la waaye baat boobu yajmau dajale na jumlata sihil maani mbooleem maanaa yi nuy wax lisaa lii moo tax badat mu feeñ alaamatal iman di màndar gëm-gëm mbooleem ba nu tàmbalee bunt bi ci tawxid ba léegi di la wax ni yàlla ku am la yàlla boroom kartan la yàlla boroom nammeel la yàlla boroom xam-xam la yàlla kuy dund la yàlla du dee yàlla du lot loolu yépp li muy bari benn baata ko tënk muy baatu bi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jaamu ngay am njëriñ ñàkk nga jaamu dina lor ilallahu kudul ki ñuy wax yàlla ki nga xam ne ni moo di boroomu am ki nga xam ne moo am ki nga xam ne mooy boroom kartan ki nga xam ne mooy boroom xam-xam ki nga xam ne moo mucc ci mbooleem lu ñuy tudde ak wàññeeku kooku mooy allah muhammadu rasul muhammad nag mooy ndaw la mooy ndaw li nga xam ne ni mbooleem xeeti yónnent matale na ci moom ndaw la lu jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala yàlla yónnee ko ab téere bi tudd alquran lépp lu jullit di def jëfandikoo mu nekk ci téere boobu teg ko ci loxol ndaw lu wóor lu ñuy wooye jibril mu teg ko ci loxoom ndaw loolu nag baat boobu nag boo ko nongoo nongu nga yeneen yonent yi ñu doon wax yépp ni dañ ko war a gëm ñaar fukki yonent ak juróom yi ñu limoon ci ginnaaw ni kenn ku nekk war na leen a gëm ñoom Adama ak Nuux ak Idrissa ak Muusa ak Isa ak ba mu jeex xamal ni boo gëmee sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nongu ni mooy rasulullahi dugalaale nga ñoom ñëpp loolu moo tax ñu ni baat boobu mooy tënkub gëm yàlla xam nga boo demee ci ñii dugg ci lislaam bu waa ji di kon tey ni daa bëgg a dugg ci lislaam doo ko wax ni ko gëmal ni yàlla mooy borom kartan doo wax ni yàlla mooy borom nameel yàlla mooy borom xam-xam bi yàlla mooy kiy dund yàlla mooy kiy gis yàlla mooy kiy dégg yàlla mooy ki nga xam ni du lot yàlla mooy ki nga xam ne nii du ñàkk a dégg yàlla mooy ki nangam yooyu yëpp doo ko wax da nga koy wax ni ko rek waxal laa ilaha illa allah bu boobaa yooyu yëpp waxaale nga ko ci biir muhammadu rasulullahi dangaa wax waaja ni ko gëmal ni yonentu yëpp dama leen war a gëm rasulullahi gëm itam yonent yi ci des yëpp muy téeméeri junni yonent yi ak ñaar fukki junni yonent ak ñeent yooyu yëpp na nga leen gëm beddi ca biir ñaar fukk ak juróom ca biir ñaar fukki ak juróom nga jàppaat ci juróom ca juróom yi nga jàpp ci ku ñuy wax sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moo di xayrul awwalina wal axirin moo gën ñëpp sëriñ bi nee na baat boobu nag moo tënk gëm yàlla bu ko waa ji xësee wax dugg na ci diine la ca tegu nag mooy dëggal ko mooy mu dem def ponk yi xam ngeen lislaam daf di juróomi ponk lii di laa ilaha illallah muhammadu rasulullah benn la ca mooy bi ko ubbi nag mooy bi nga xam ne mooy wane ni signé nga ni adhéré nga ci biir lislaam nong ngaa bokk ñu ni boo bokkee nag sart yi mooy lii da ngay nangoo julli yi juróom da ngay woor weeru koor da ngay natt asaka boo ko amee da ngay aji màkka boo ko manee mu daal di dolli ko ci bu njëkk bi muy juróom yooyu nag mooy pieds yi nga xam ni moo téye diine yi islaam baat boobu nag moo la ci dugal kon baat boobu mun laa def yi te fekk di waxuloo baat boobu nga xam ne moo la ciy dugal baat boobu nag bi ko nit ki waxee yàlla nangul na ko ni nangu na nekku yàlla gi moo tax sëriñ bi daal di ciy teg ni fa laa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu kon nag mbokk yi mu ni fa laa tuaadu bu leen noonu mukk nag man raaytum ku ngeen gis faahu gémmañ ga yuxriju muy génne baatub laa ilaha illa allahu bépp doomu aadama joo xam ni ma ngay saxal baatub laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bul ko defatim noonu def ko mu dib soppe def ko mu dib xarit ndax la ci des daa biire te yonentu waxal na ko saxaaba ya ridwanullahi alayhim ba xew-xew ba xewee ak seen digganteeg seen mbokk mooma nga xam ne ni wax na leen baat bu wane ni julit la ñoom gëmuñu loolu nanguwuñ ko ba jëfanteeg moom jëfanteeg kudulub julit bi ñu agsee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko daa wax naa nga waaye xam naa ni gëmul loolu yonentu da leen a wax ni ashaqaqta xalba ndax da ngeen a xaru xolam nga xam ne xol magasin la boo xam ni yàlla rek moo fa nekk keneen nekku fa waaye li ñu dénk waa sharia nag mooy kaw gi te mooy làmma ñu ne wax laa ilaha illallah bu ko waxee kenn waratu ko noonu moo tax sëriñ bi ni bu leen noonu kooku
is laysa fil askaari ma sawaahu qat an kama rawaahu man rawaahu. is ngir laysa fil askaari nekkul ci sikar yu bari yi muy laa ilaha illallah muhammad rasulullah subhanallah astaghfirullah ak mboolem salaatu ala nabi yi loolu yëpp ay sikar la waaye bépp sikar nag bu mu mën a doon ndey ji moo di laa ilaha illallah muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. amul boo xam ne maa saawa bu yem ak moom déedéet ndax moom mooy ubbi caabi yi amul bu yem ak moom xat an ci lu dog kama rawaaw naka mu ko solo man rawaaw ka ko solo boroom xam-xam ya ko nettali day loolu la ñu wax. mu ni ndax li tax baatub laa ilaha illa yemut ak benn dafay tegtale al uluhiya mooy ak yàlla lay tegtale te ak yàlla nag mooy lan mu ni isil uluhiyatu ndax lii tax nga mën a tudd laa baatub allah ñu mën laa tudde yàlla lay tax mu mat an yastaxniya mooy mu doylu an kulli ma shiwaa'u ci lépp lu dul moom moo ko niil axniya ki woomalal ñi woomal. yàlla li tax mu tudd allah mooy dafa woomal wali ku dul moom aajowowul kenn doyloo na boppam du dara lu mu néew néew loo xam ne yàlla aajowoo na ko. ku dul yàlla nag aajo yi ëppante waaye ñépp a aajowoo donte da ngaa toog ci sab lal di kilifa àddina nga yëri fi àddina moom lépp wala ngay waliyu jamono boo jàkkaarloo nit ni ko defal ma nàngam rek jot li ma nàngam loolu ak aajowoo la. liggéeyal ma nàngam muy loo mënul loolu ak aajowoo la te ku ne xam na ni bindeef yi àddina bi kenn ku nekk am na loo tëlee wéer ko kenn ci bindeef yi mu defal la loola donte dalay tabaxalum néeg maçon baa ko man kon aajowoo nga maçon. dangaa bëgg ndox gaskat baa ko man kon aajowoo nga ko. leneen loo bëgg rek bu amee ku ko man ba nga sàkk ko ci moom aajowoo nga. ki ñu wooyee allah nag moom aajowoowul dara aajowoowul kenn loolu moo tax mu tudd allah. loolu la sëriñ bi tekkee al uluhiyya an yastaxniya an kulli ma siwa mooy dafa woomal walif lu dul moom ndax mooy kan mooy muxnil axniya mooy ki nga xam ne ñi woomal la ñu am moo leen ko jox ba tax ñu woomal. ak lan mu ni mahafti xaari kulli ma siwaahu te ku dul moom it aajowoo nga ko. ku dul moom aajowoo nga yàlla. yàlla moo aajowoowul kenn waaye ku ne aajowoo nga yàlla ku nekk yaa ngi dékk yàlla ay loxo ak loo xam ne boo ca tolloo ne ma ci yàlla nangamal ilee ci moom jàlla màgg na malikan muy buur moom yàlla màgg na bi nga xam ne nii xif naahu ragal nañ ko noonu. loolu sëriñ bi mottalee waxam ji nee na yàlla daal buur la bu mag boo xam ne yelloo na ñu ragal nañ ko. tafsiru laa ilaha illa allahu laa saaqinan an kulli ma shiwaau illa al ilahu alwahidu alqahar. baatub laa ilaha illa allah li muy tekki afwan li muy tekki mooy amul benn yàlla amul kenn koo xam ne war nañ koo jaamu ci dëgg jaamu nga di la amal njariñ ñàkk gaa jaamu lor di la ca fekk moom baat boobu ku dul moom laa saaqinan amul kenn koo xam ne dafa amuk doylu an kulli ma siwaaw ci ku dul moom koo xam ne moom doyloo na wëlif ñëpp nee na ku dul kooku loolu lay tekki bu ñu la nee la ilaha illallah mooy koo xam ni doyloo na boppam wëlif keneen ku dul moom. amul kenn koo xam ni soxla na la ilal ilaahu ku dul yàlla moom rek mel noonu. alwaahidu mooy kenn ka mooy càppaaculi bi nga xam ne nii meloom woowu moom rek ko melowoo. alqahaaru mooy notkat bi nga xam ni kenn mënu koo not. alqaadiru mooy ko attan ki tëlewul dara. alfaalu mooy defkat bi maa yaxtaaru lu ko neex. kooku kon jaamu ko war na ki nga xam ne mën na lu ne mën naa mbugal mën naa xiiwale te it lu ko neex lay def kenn du ko forcer ni ko nangam nga war a def. walam yakun man kullu xayrihi iftaqar ilayhi illa allahu xaaliqul basar. nee na ba tey baat bi li muy tekki mooy nekkul man koo xam ni kullu xayrihi ku dul moom iftaqar ilayhi aajo woon na ko moom képp la. yàlla mooy ki nga xam ne ku dul moom aajo woon na ko. leneen lu dul yàlla nag lu mu bari njariñ ñëpp aajo woowuñ ko ñëpp sax mënuñu koo xam ba di ko aajo woo ñëpp mënuñu koo xam ba di ko aajo woo kon nag yàlla rek la mooy ki nga xam ne ku dul moom aajo woo nga ko
amul koo xam ne ni kuru mu aajo woo ko ilaa kuru yàlla ilalaa kuru yàlla kooku mooy kan xaaliqul basar mooy ki bind bindee fii loolu la baatub laa ilaha illallah di tekki suma muhammadun rasulullahi alayhi aska salawatillahi nag baatub muhammad rasulullahi la alayhi nekk mu aska salawatillahi gën jaa seeli xiiwal yàlla baat boobu moom it lu muy tekki mu ni xat daxala dugg na al imaanu gëm fii ci moom bi rusuli jërul ngay détaillé yonentu ba nga ni gëm naa ko gëm naa ashadu anna muhammad rasulullahi doy na waaye du ashadu anna isa wa anna adama wa anna idrisa wa anna siisa wa anna déedéet ajowu ko boo xasee wax ni anna muhammadan rasulullahi daxala fi al imaanu bi jamii rusul mboolem yonent yi ñoom ñëpp gëm nga leen wal anbiya ak ñi ñu solo ñëpp wal malaayiki ak ñi ñu doon yónni di tudd ay malaayika wa rusul ak ñi ñoo xam ne dañ leen ay ndaw lañu kon ku yàlla yónni rek dugg nga ci biir gëm gi nga gëm sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla yónni bokk na ci ndaw yi waaye lu mu yónnee bokk na ca moo di al kutub téere yi nga xam ne jox na ko yonent yooyu ak la téere yee leeral bokk na ca wala yow ma daxal dugg bis ba itam dugg na ca fii ci moom wama alayhi istamala ak la nga xam ne làmboo na alayhi ci moom ay den ba tey kon boo ne gëm naa muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëmaale nga yonent yi ci des gëmaale nga téere yi ñu yor gëmaale nga la téere ya ngàbb la téere yi yor te loola mooy téere ya wax na la yawmal qiyaam wax na la dogal yi wax na la lum mën a doon ci àddina bi kon da nga koy gëm ba nga waxee baatu muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lépp nga ca biir wa fihi aydan daxala al imaanu bi qadari al qadiriya subbaanu ba tey baatu muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dugalaale na gëm ko dugalaale na gëm dogalu yàlla mi nga xam ni alqaadir mooy ki man mooy ki attan yaa subbaanu yéen waxambaane yi kon borom bi tabaraka wa taala tënkal nañu gëm ci baatub laa ilaha illa allah ak baatub muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy bunt bi nga xam ne nii sëriñ bi doon nañ ko jàngal ci wàllu tawxiid ba mu ci jógee nag mu dem ci beneen bunt bi ñuy wooye diin ak alqismu saani min aqsaami diini man laa yudaan maanaam xaaju diine yàlla ji muy baabu tafaqo buntu fiq aljaalibu li tanabo bi nga xam ne mooy xëcc nit pour mu yeewu islaamukum sikrul ilahi wa salaa wa sawmu wal hajju kazalika saka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ doon jàngal ni li nu yàlla yónnee moo di al iman wax nañu iman ban tàmbalee bunt bi ba léegi ci iman lañ nekk ba ñu waxee iman am na bu ca toog woon moo di al islam léegi nag islam la ñuy bëgg a firi sëriñ bi nee na islam mooy lan sikrul ilahi mooy nga nangu ni yàlla la tudd ko ba dugg ci diine wa salaatu nga dem julli ak mbooleem ponki julli yéen nga làmboo ko bu ñu nee julli mooy jaamu yàlla goo xam ni dafa làmboo ay taxawaay akum njàng làmboo ay sëgg ak i siggi làmboo àgg suuf ak i toogaay loolu moom la ñuy tuddee julli di aju itam ci aw waxtu aju itam ci ay limi rakka loolu bu ko jaam bi defee def na li ñuy wooyee julli ñu tuddee ko juróomi julli yoo xam ni mooy bi gën a rëy ci jaamu yàlla mooy jaamu yàlla gi nga xam ni moom képp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg ci kaw asamaan dem jëli ndigalul julli nga xam ne dub leetar dub yonant du malayka du kenn moom yàllaa ko waxal boppam ñëwal ba mu ñëw mu jox ko jaamu yàlla googu yi nga xam ne mooy bopp diine bu nu yàggee diglu xutba bi nga xam ni sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké daanaka xutba wala boog mooy xutba bi mu jëkk a xutba ci jumaay Tuuba da ngeen ci dégg mu jàng benn xadis boo xam ni da cay wax ni julli taxawaayam ci doomu aadama ci diine mi ngi mel ni bopp mel ci diine ni bopp mel ci nit ni bopp mel ci nit jëratul détail ku ne xam na ni bopp buñ ko daggee amul pajtal yeneen cër yi ci des yépp nag mooy yeneen jaamu yàlla yi léeg-léeg nga ñàkk ci benn du tee ñu defar waaye bopp moom bu daggee amul defaraat bu ñu jàngaatee xutba boobu
noonu lay demee loolu tax yàlla jiital ko jox ko dayo bi mel ne nit it nag jox na ko dayo nit it jox na dayo julli ndax mooy xeetu jaamu yàlla boo xam ni dëkk boo dem ñu ngay kër këree ko góorgóorlu di ko wutal fu ñu koy defee ñu tudde ko jàkka wala ñu tudde ko jumaa nga xam ne moo képp mooy am néeg bu gën néegi nit ña moom jaamu yàlla mooy bii gën mooy bi nga xam ni moom rek la ñu wutal néeg bu gën néegi jaam yépp jaam bu mas a ñëw ci jamono te fonk yàlla néeg ba ngay wutal julli mooy gën néeg ba ngay tëdd sunu jàmbaar ji leer na ca Mawlaana Cheikhul Xadim ridwanullahi taala anhu mag ñi bala ñoo mas a xam ni barab sàngam nar na faa sanc dañuy séen mu defar lu fa jàkk ndand fay gu kenn dëkkagul fa lay jëkk a defar jàkk bu ko fa defaree rek ñu xam ni feede yi dafay bëgg a def kër kon loolu la muy tekki mooy lu muy bëgg a def fii moo ko gënal ci barab yi te mooy barab bi nga xam ni moom la ñuy joxe jaamu yàlla gi ñu tudde julli mu ni kon moo jiitu wasawmu ak koor kon wax naa ni julli ak jaamu yàlla gu làmboo ay ruko ak ki taxawaay mooy nit ki taxaw jublu penku kabbar bu ko araamal li mu doon def lépp ñu tudde ko takbiratu ihram xam nga nit ki bu ne allahu akbar sañatu la wax sañatu la lekk sañatu la def dara lu dul jublu ci yàlla borom bi tabaraka wa taala mi ngi mel dangaa wax yàlla ni ko damani kilifa nag boo ko nee damani dootoo am sañ-sañu gees yu wax ak leneen wala ngay def leneen da ngay àggale rek damani joojule kon moo ubbi wax ak borom bi tabaraka wa taala wa sawmi ak koor mooy jaamu yàlla goo xam ni moom it am na dat dafa am weer wuñ koy defee ñu tuddee ko ramadan buñ ca àggee itam am nu ñu koy defee mooy nga jàpp bañ a lekk bañ a naan di ko tàmbalee fajar ba jant bi so loolu ak jaamu yàlla la wal xaju ak aj itam di jaamu yàlla goo xam ni moom it mooy ñu dem wuy ji borom bi tabaraka wa taala ci néeg ba mu woote ca makkatal mukarama buñ demee dafa làmboo ay wër ak i dox ak i wax ak i toogaay ak yeneen lu demee ni ki wër kaaba gi dox safa ak marwa dem arafaat di loolu ci mooy liggéeyub aj ak ya ca aju yépp kasaaka ni ki noonu azakaatu azaka mooy alal ji nga am na kem boo xam ne bu ca àggee ñu tuddee ko nisaab moo xam ak jur la moo xam alali xaalis la moo xam boo boobaa ñu la lool day génn ci lu tolloog nangam jox ko borom mooy kan mooy ki ñu tuddee miskin wala ki ñu tuddee faqir insha allahu taala lu ci ne sëñ bi da ko bëbëstal noonu waaye ay buntam mi ngi ci kanam te buñ ca àggee jàmm danañ ko jéem a leeral ci kemtalaayu kàttan mu ni wal kullu lil imaani sartun waxtalaf fii saydihi wa naqsihi baadu salaf mu ni wal kullu yooyu yëpp nag muy julli woor aj màkka asaka yooyu yëpp sartun sarta lil imaani ci gëm day wone ni gëm gi nga waxoon ne def naa ko ba ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi lu dëggal ni def nga ko mooy nga def ñooñu boo defee yooyu day wone ni dëggal nga ko maanaam yow daal nee nga waa ji daf laa laaj suba ndax di nga dem Tuubaa nga ni ko waaw jooju mooy iqraar mooy saxal nga ni ashhadu an laa ilaha illa allah nangu nga ni di nga dem Tuubaa bu suba waaye nag luy sart bi nag mooy nga fas yéene dugg ca demukaay ya toog ca toogaayu wér joxe ca itam àq ja nga xam ni mooy tax nga mën a dugg toogaay bu baax àq jooja moo xam paas la boo fekkee moomoo oto ba wala ab essence la ak ya ca aju loolee mooy jumtukaay bi wane ni baat bi nga waxoon biig ni di nga dem Tuubaa dëgg la waaye boo ko waxee te toog fa nga toogit kon dëggaloo jëf jooju moo tax sëriñ bi ni maanaam mbooleem jëf yi nuy wax nag sart la ci al iman sart la ci ni gëmoon nga yàlla mun ne waxtala fa wuute nag boroom xam-xam yi fii saydi ci dooliku gi wa naqsi yi ak wàññiku yi baadu salaf lenn ci salafu saalih dañoo wuute ci gëm yàlla ñu ne dana dolliku ñeeni déedéet gëm moom day mel ni aw doj rek bu jëwee rek ab tomb la bu ñu tuuti barab waaye amul luy dolleeku amul luy wàññeeku ñu ni déedéet gëm kay dafay dolleeku ci kemtalaayu sa jëf yu baax nu mu gën a baree sa gëm noonu la gën a baree waaye kemtalaayu say jëf nu mu wàññi ko noonu la sa gëm wàññi ko te loolu mooy waxi al jumhur boroom xam-xam yi ëpp loolu la ñuy wax mu tax mu ni sëriñ bi leeral na ko far mu ni wala arja'u li gën a lëng sax a nuqsaan wa siyaada mooy nee na dafay dolleeku di wàññeeku looloo gën a lëng ci wax ji in siida
bu fekkee dolli nañu fil ibaadati jaamu bu sa jaamu dolli ko mu dolliku aw nuqisa wala sa jaamu wàññeeku sa gëm wàññeeku. kon képp ku la ëpp lu muy jaamu yàlla moo la ëpp gëm yàlla waaye ku la gën a néew jaamu yàlla it moo la gën a néew gëm yàlla te it moo la ëpp ak ragal akuk tiitaange te moo lay ëpp itam lor. waxiila laa yakunu sa saydin wala yakunu sa naqsin wala xulfin jala am ko ni déedéet du wàññeeku du dolleeku benn wuti amu ci wala yakun sa naqsin wala xulfin jala boo xam ne feeñ waaye la lëng daal wax na ko te moom leer na. loolu daal mooy mbëbëstal li sëriñ bi fas yéene bind ci téere bi mooy wax na la ni al islam mooy nangam. islam moomu nag buntu ba ca jiitu moo di julli fa muy tàmbalee ci laab moo tax mu indi buntu bu ñuy wooyee taxaara buntu laab. inna taxaarata ladayhim taasulu bil maai mutlaqan ala ma naqalu wa wallasi salima min taxayuri fi taamihi wa lawni mahri induri. nee na inna taxaarata laab gi ñu tudde laab nga xam ne waxuñu rek muy raxas mu set waaye am na lu sari a tudde ak laab. xam nga laab ñaari façon la laabu aada boo jëleem ndox jël sa saabu bomb ba mu set kooku am nga laab waaye laab gi nga xam ne sharia moom la tuddeeg laab nag loolu la ñuy jàngale tey. taxsulu mi nga amee moom bil maa i ci ndox mutlaqan ndox mu ñuy tuddee ndoxum mutlaq mooy ndoxum kese alaama naqaloo ci la gaa yi wax la ñu tuxal nee ñu ndoxum kese ndox moo xam ne ni amul lu ñu koy tuddee du ñu ne ndoxum nàngam wala si ndox moo xam salima mucc na min taxayurin ci soppeeku fii taami cafka ga amul lu ca saf ndox daanaka saful dara ndox xeeñul dara ndox melowul nenn kenn xamul couleur ndox wala lu ndox saf xamuñu ko wala lu ndox di xeeñ kenn xamu ko. kon boo ca yëgee xeet wala nga yëg ca cafka wala nga yëg ca couleur loo moomee ndox dafa soppeeku waaye ndox rek moom deesu leen ndox mu weex la deesu leen ndox mu xong la deesu leen ndox mu sab suukar la wala mu sab xorom déedéet ndox kese la rek loolu moom lañ tuddee ndox moo xam ne nii noonu la mel na mu bindoo rek nga xam noonu la ko yàlla bindee bu fekkoon ne weex na xorom yi noonu la ko yàlla bindee kenn defu ko ca kon bu boobaa def na ci mën a jàpp mais ni ndoxum géej mun nag wa aysuma bi tahirin taxayara fa tahirun huwa walan yutahira wa aysuma taxayara saa bu soppi ko moom ndox nag nga xam ne nii am na couleur léegi bi tahirin ci lu laab te la ko soppi it laab na la cay xeeñ lu laab la wala la cay saf lu laab la mais ndox mi soow da cee dem ndox mi da nga cee def attaay da nga cee def leneen yooyu ndox yëpp laab na fa tahiru ndox mu laaba nga ko moom waaye nag wala ñu taxira du mën a laabal dara mënoo caa jàpp mënoo caa siiw mënoo caa sangu set comme ni ñu koy waxee mënoo koo def ci ndox mu mel noonu kon ndoxum kese moom la ñuy jàppe ndoxum kese la ñuy demee ca wanag wa ndoxum kese la ñuy sangoo set mooy ndox moo xam ni kenn du ni ndox mi nangam la ci nekk ndox moo xam ne ni dafa soppeeku ci yi ma wax nga xam ne leneen a ca dugg kooku mu yasluhu dana baax dana yëwén lil aadati ci aada laa li taa waaye du pour topp yàlla waaye man ne ko jëfandikoo nag ndox mi kay soowa ci def boo bëggee naan naanal bu la neexee ka tab xi mel ni mën nga cee togg wa shur bi wala nga naan la dal jamaa ci mbooloo mi loolu mën naa buñ la nee laab na laabu jëfandiku la ñuy wax ci wàllu aada jëfandikoo ci naan wala jëfandikoo ci lekk wala yu demee ne moom illa isa kaana lahu mulazima fi ghalibin ka maghratin qad lazama ndox mi ñu wax ni nag baaxul ndax dafa soppeeku bu fekkee li ko soppi moom ndox mi ñoo ànd ñëw ci jamono mënoo ci dara loola dara la ci mooy bu ko sa xel nangoo jàpp ca moo tax mu ni laay illa isa kaana lu dul ndox ma dafa nekk mu laasiman lahu maanaam la ko soppi dafa taxoo ak moom bu fekkee ndox mi li ko soppi moom ñoo dëkk fii xaalibin ci li gën a bari kamax rek na mel ni bënaxtit ndox mu am téex ndox mu am frembot ndox mu am ay tomb ay bleu ay verte ngir lan dafa yàgg dex gi dafa yàgg ci loolu loola daal bu ko sa xel nangoo mën nga caa jàpp mën nga caa naan bu la neexee waaye loola dafa jaxasoo ak moom kamax rek mel ni bënaxtit xan laa sam boo xam taxoo naa ak moom su ma la si bi na si soo taxayuri ndox moo xam ne sobee ca tàbbi nag dafa soppeeku nag bi na ci sobe lay sa bi taahirin moomu ndox laabul dee su ko naan dee su ko jëfandikoo wala mu tahir du mën a laabal dara itam lu cay aaju lu ca jaadu mooy tuur moomu ndox dañ ko war a tuur kon loolu mooy buntub laab ndax li muy bëgg a song muy julli kenn du ko def te laab amul kon nag faw baax na laab itam kenn mënu koo def ci lu dul ndox kon loolu moo tax sëriñ bi jiital
xamal la ndox mu laab mooy lan. ndox mu laab mooy ndoxum kese moo xam ne nii amul cafka amul xet amul couleur moomu ndox moom la ñuy tuddee ndox mu laab. wala boog la ko soppi dañoo gis ni moom ndox mi ñoo fi ñi bokk ñëw mënoo ci dara yàlla daa tawum ndoxam mu xong wala mu wex xorom comme ni ko géej gi defee moomu ndox moom mënu la dindi la ca nekk kon du tee mën nga caa jëfandiku comme ndox yi nga daan gis yépp. bi ñu waxee nag laab ba àggal li tax ñuy laab moo di julli sëriñ bi daal ñuy bindal ni faslun fi salawaatil xamsi julli juróom a ngi nii. xat saxa anna salawaatil xamsa faridatun xukman wa qiitum labza bi dikri wa zunnati wal ijmaai fa man yakun mina alam tinaa'i nee na julli day xat saxa wér na fàng ni anna salawaatil xamsa julli juróom faridatun farata la at man ci atte waqiitum yàlla nañu leen fegal labsan lënt bu leen di gëmloo ni julli du farata na ko yàlla dindi ci seeni xol julli farata la joo xam ni lu dog la atte bu wér la. farata mooy lan mooy loo xam ne mëneesu la koo defaale loolu moom la ñuy tuddee farata. aada nag am na farata moom itam ni jaamu yàlla amee fardu ayni noonu la aada amee ay fardu ayni xam ngeen ni fardu ayni mooy loo xam ne kenn mën la koo defal du ndey ji du baay bi du sëriñ bi du yonant bi kenn ku la mën a wuutu ci julli amul koo xam ne mën naa julli nga toog déedéet. boo demee ci aada itam am na yu na mel lu ñuy wooyee lekk ak naan ak noo yeeg seetaan kenn mën la caa wuutu ak laal moom it dafa mel ni juróom la maanaam làmb mu nooy nga xam nooy naam nooyul kenn mën la koo defaaleel. xool mu rafet wala rafetul kenn mën la koo defaaleel. lekk mu neex mënee su la koo defaaleel naan mënee su la koo defaaleel loolu lu ci nekk yaa koy jonjool sa bopp xam la mu saf mbaa xam na mu mel mbaa xam na mu neexe loolu fardu ayni la doomu aadama bëgg du àgg ci mukk ci àddina ba nga ne añ na du ma añ déedéet bëgg àggagu fa li daanukat yi bari gisaguma ku ci bàyyi añ ngir ni sëriñ bi añ na loolu moom daanu àggagu ca wala bu dee xeetu daanu àgg na ca kooku moom danañ ko moytu noonu bu soobee yàlla. moo tax nag mu ni sëriñ bi nee na farata la bi zikri ci alquran ji yàlla wàcce day wax na ci ni alquran wax na ne ba tàyyi ni ngeen taxawal julli aqimu salaa wa atu zakat kenn xamul ñaata yoon la ko wax. wa sunnati ak sunnati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy hadiisu yonent bi wax na ni buniyal islaamu ala xamsin shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah wa iqaami salaa ak taxawal julli wal ijma ak dajeeg boroom xam-xam yi xam-xam ba xam-xam jeex àddina bi yëpp amul benn boroom xam-xam bu mas a ñëw ni julli warul kon kay julli farata la yàlla nee na war farata la yonent bi nee na farata la boroom xam-xam yëpp it nee ñu farata la loolu la sëriñ bi wax. mu ni waman yakun ku nekk nag alamtinaay ci bañ min ha ci julli koo xam ne ni dafa lànk ne du julli nag ñaari façon ngi bañ rek moo am daf koo bàyyi jahdan ngir weddi ko laxa ñeel julli moom nee na julli amul solo du dara loolu la wax. kooku kal murtad yi mooy ko murtad génn ci diine mooy kooku bàyyi na diine ki wax ne julli du dara dafa bàyyi diine fil okk mi ci àtte sëriñ bi ñu ni ko waa ku bàyyi diine ku murtad nuñ ko war a def mu ni yustutaabu dañ ko war a tuubloo jiimal addi li mu ñetti fan dañ ko daan tuubal yi li man da koy woo ni ko li nga wax ëpp na julli yàllaa ko wax bul weddi yàlla yonent bee ko dëggal boroom xam-xam yi wax ci kon lu tax nga ni amul waaye tuub ko mu lànk feek ñetti fan ñuy waxat ak moom ñetti fan ñuy jéem a juboo ak moom tuubal li nga wax fay yettu bu tuubee yul tarak ñu bàyyi ko loolu lañ doon wut bu fekkee tuub nañu alhamdulillah daal di kàbbar wa in lam yettu bu tuubul nag naqtul hu nu rey ko bi say fi jaasi bi dar bi raqa bi ci dóor baat ba mu wadd daal di fële mu ni kooku nag bu nu ko reyee ci façon boobu nga xam ne dafa weddi ni julli amul ba ñu rey ko ca néewum boobu nu ñu koy def mu ni walay sa yuxsalu kenn du ko sang walay sa yug fanu kenn du ko sàng wala law salaatu kenn du ko julee lay sa yudd fanu kenn du ko robit déedéet su ko robit fil muslimin ci jurit yi maanaam kenn du ko rob ci armeelu jurit yi kenn du ko julee kenn du ko sàng kenn du ko sang ñun nuñ koy def fal imaamu yilimaan ji yursidu day yebal rek sax seen jëmm yu waar yi ju ko wutal am yeer gas am pax rek dugal ca biir
wala yustaqbalu kenn du ko jubale xiblatanaa sunu penku bii ci moom maanaam du jublu penku. wa maalun yaxsul alal ji mu am nag kenn du ko doon ndaxte amul nekkul ci diineeti te ñaari diine du ñu doonante kon alal ji nuñ koy def yu ci àllu dañ koy def fii bayti maalil muslimin nañ ko def ci banque julit yi miskin yi ak aajo yu julit yi jëriñoo ko. mu ni kooku kenn la ci mooy ki nga xam ne moom lànk na ni julli waaye da koo weddi moom. keneen ke nag moom nangu na ni julli baax na dafa tàyyeel nee na moom julliwul waaye xam naa ne sax julli baax na waaye kooku moom wax dëgg yàlla gëm na yàlla waaye daa pratiqué wul kooku moom itam ab atem dana gën a woyof bële. mu ni waman aqara ki saxal nag bil wujubi ci waruk julli moom nangu na ni julli war na ndax ma ngay kër yi léeg-léeg sax mu dimbali la booy julli mën laa indil sa jaada mën laa indil ndox wala sax mu jàppale la ci tabax jàkka ji nga koy defee yooyu yëpp mën na la koo defal kon kooku nangu na. wamtana am mu bañ min fii laa ci jëf gi waaye nag nanguwu caa def dara nag wala lahu usun te amul ngànt yàqaw boo xam tàbbi na fa innahu kooku moom mu axaru dañ koy yeexe attay ji ba dikk waxtu salaati waxtu julli wi li xaburin ngir nangu goo xam ne xadaru yaakaar nañ ko ci moom kooku moom itam dañ koy waar rek ba kere waxtu julli di ñëw ndax yaakaar nañ ni comme moom am na tuuti tombub gëm tombub nangu ni julli baax na kooku ku wax ak moom mu baax kon nag ñu wax ak moom rek su mata yoomaru ñu di ko digal ni ko waa jullil ila an tabxa ba des miqdaaru rakka lu tolloo ko rakka faqat kepp laa sabqa waxuma lu ko jiitu dañ koy topp ba waxtu wi jot ñu di ko digal ba waxtu wi dem ba benn rakka war cee des bi sajdatayha ak ñaari sujjóot ya min daroorati ci daroor yi bila fatihatin nga xam ne fatiha yi ca jàll na walaati daal yemoo nga jàll na oxil gu xemal na ko moom daal muñal nañ ko ne wax dëgg yàlla ba lu tuuti des ci lu ñu war a jullee fayin aba bu bañee nag xataloo sa koo rey sol am bi ka nga xam ne moo yore baatub jurit yi bii say fi ci asi rey nga nu muy tudd àddan reyu géttan lañ koy wooyee du ñu ko def reyu murtat comme kee rey la goo xam ne reyu alamaan la maanaam ay daan lañ ko teg daani rey ko bu ko defee mu ni ñu rey ko doona xat di couvrir duñ ko rey comme yéefar maanaam rey nañ ko nag waaye tuddewuñ ko ab yéefar ñu ne dañ koy rey wala tana dama doonte réccu na waxaala mu ni afalu danaa def donte ginnaaw bi nee na bàyyi leen ma dinaa julli kat bu ñu koy ñàkk a nangu mooy mu bañ a julli waaye bu nee bàyyi leen ma ñu bàyyi mu kàbbar kooku moom dañ koy bàyyi waaye bàyyi leen ma rek mu toog bàyyi leen man dinaa julli kooku du tee dañ koy rey moo tax mu ni walaw tana dama doonte réccu na waxaala mu ni afalu danaa def muy fil istiqbal danaa def goo xam ne ni defagul kooku moom dañ koy rey waaye bu defee fi saase dañu nangu def boobu leen kon danaa def gi lu tax mu di ko def li xaw fi maxlakin ngir ragal alkande falay su yuqbalu kenn nangu waxam jooju kon day def rek nu gis wala bu deful du ñu nangu li mu def kon bokki jullit yi mu ni waa jooju nag nu ñu koy def moom xam nga kee kenn julleewu ko kenn sangu ko kenn sàngu ko kenn robu ko ci armeel ya waaye kii moom daañu ko jullee daañu ko sang daañu ko rob ci jullit yi waaye li ñu wute tuuti rek ba tey ci mbugal gi mu ni wala yàlla du méngoo salaatu ak juleeb soo fadli boroom gëneel ki nga xam ni ci tànnee fi dëkk bi la bokk daan julee néew yi mel ni Cheikh Abdul Qadir Mbakke radiyallahu taala anhu bu keroogee ñu ni ko kooku moom bul ko julee nañu woo rek benn Samba Surabali bu mel ni am Cheikh Gueye mu dem julee ko lu tax li ko yekkoon a ngir mu nekk saajirandi ak jajji lil mis li ñeel ay kemam ndax ay moroomam mën a deltu ginnaaw ni lii de moom doy na waar giig toroxal ak ku baax kii li tax ñu ni ko bul ko julee lii da man dootuma ko def afwan mu ni wal xabru bàmmeelam ba nag mook bàmmeel yépp a yem dañ koy maasale jigéenal ko dafa am ñu ni nañ ko rob rek maasale ko jóge fa kenn xamatul fuñ ko suuf déedéet dañ koy def ni ñuy def bàmmeel yépp
laa yut masu kenn du ko maasale di ko marmaral ba kenn bañ koo xàmmee bal yu sannamu dañ koy def ni ñuy def bàmmeel yi jigéenal ko lu tax li anoo ngir moom nag muslimun jullit la bilaa xilaaf yi ci lu wute wax dëgg daa sàggan lànk ndigal yàlla yi waaye nangu na ni lu am la te koo deful rek kasa lii de xadaa la attee alxaadi xaadija salilu arab yi sangub arab yi wala càll arab yi rahimahu yal na yërëm ko al mawla borom bi al munilul arabi yàlla mi nga xam ni ku mooy fajkatu aajo bi mooy jox ñëpp aajoom loolu de mbokk yi moom la ñu tuddee julli nag bala nga koo def da ngaa laab moo tax sëriñ bi waxoon nañu ci mbirum laab moom itam bu ko waaji bàyyee ci façon bii mu bàyyee woon julli lee ko fa daloon da ko bay dal ndax lan xam ngeen ni julli farata la te julli du baax te laab amul kon nag farata la moom itam mu ni wattaari ku tuuri ku bàyyi laab ni moom du jàpp mukk bi xayri autorité te benn ngànt waralu ko yokkutalu dañ koy rey àddan reyu géttan doona xat di kubri ci lu rey kéebar moom daal lànk nee na moom julli moom jàpp bokku ci kooku kon moom it dañ koy jàppee comme ku bàyyi rek julli ndaxte boo jàppee boo jàppalee sa julli du wér mu ni isi salaatu ndax julli laa tatimu du mat abadan mukk illa bii lu dul ci laab kon nag ba daa feeñ ne bisaaka ci loolu waajiban di lu war maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib lépp loo xam ni balaa mat loolu daa dikk kon bu loola doonee farata moom it muy farata kon nag bu julli nekkee farata kii tax mu mat day daal doon farata ni moom kanaal bokki jullit yi loolu mooy bind bu ñu leen indiloon tey ci laabirante suñu biir yal na yàlla nangul te sawarloo suñuy cër ci lim bëgg jafe lool suñuy cër ci li mu bañ di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu sottil nu xiiwal ci àddina bi yëpp rawatina suñu réew ak réew yi ni wër yëpp te yàggal fi alxalifatul am li taifatul muridiya yàlla defal ko xiiwal mottalil ko ay naalam ba nam ko bëggee mu amee noonu bàyyi ko fi ak mboolem ay bokkam ak mbooleem alxulafa yi nekk ci biir réew mi ak képp koo xam ni yaa ngi yëngutu ci luy defar lislaam yal na la yàlla jàppale te yal na yàlla dëgëral la di gërëm ñi nga xam ni ñoo toog di nu seetaan di bége daara ji di ci bokk ñenn ñi yor seen téere di si wër ñenn ñi di enregistré ñoo ñëpp ñu ngi leen di ñaan sunu borom tabaraka wa taala defal leen xiiwal defal nu ko di sàkku ci ñoom it ñu ñaanal nu ñu am xiiwal tey ak ëllëg ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ndokkeel jullit yëpp nag di ñaan sunu borom mu taxawu diine ji taxawu lislaam bi taxawu bokki jullit yi procès yi ñu am ci diine yëpp yàlla àggaleel nu ko muy jumaa yi nga xam ne ñu ngi koy naal ak université yi ak jàkka yi ak lépp luy dimbali jullit te ñu nekk ca xilaafatul am di taifatu murid yi di ko defar yal na ko yàlla àggaleeg jàmm te nu fekkee lépp nag ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gërëm nag techniciens yi nekkoon ci machine yi ba tax ngeen di nu gis nii ngeen nuy gisee di nu dégg noo ngi leen di ñaanal yàlla defal leen ndam defal leen tawfiix defal leen ngërëmul tey ak ëllëg lu jóge ci sunu borom bi tabaraka wa taala wa ila liqa wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
mata jooy borom jurul ku ñàkk saa waaja sab xol jooy nga bis bisi jooy Sëriñ Saaliwu Mbakke jooyal ma junni bi ak saa waaja mu mata jooy borom jurul ku ñàkk saa waaja sab xol jooy nga bis bisi jooy Sëriñ Saaliwu Mbakke jooy ma junni bi saaja ma mata jooy ku ñàkk saa waaja sab xol jooy nga bis bisi jooyal ma junni bi at saa waaja ma